waaw di sant képp kuy bëggee séquence ak ñu jàpp si laamu ji yëpp waaw di sant xam nga Giro Seras Ñang Baalo xam nga Talla Ndiaye transitaire doomu nday Momo Kaas ak Mohamed Ndiaye waaw di sant aduna daal. bi nekk sa premier combat. deuxième combat deuxième victoire deuxième combat macha allah deuxième victoire. waaw. ki nga doon bëreel mu nekk champion boo xamante ni combat bari woon na coow. waaw bëri woon na coow parce que dafa ma umpule woon quoi. dafa ma umpule woon. waaw ay damaa bëri Bawol damaa bëri fii xam nga mais ñu dañoo fooy mbapat comme moom amaana mbapatu Bawol yi xaw a am bëre dóor noonu mais ñun ay mbapat yu métti la ñuy bëre. dañuy bëre jaas yi génn. mbaar yi toj lépp te dañuy bëre. waaw foofu boo fa jaaree amul looy ragal. waaw. instant bi foo jëm. waaw ñu ma lamb boole rek. comme ñan. xale laa dëkk Parcelles ragaluma dara. comme ñan. nañu il est temps ñu jox ma lamb coow quoi. comme ñan. comme ñëpp booy fi nekk di balbalu bàyyi ma fi kenn. ñoom bada guy gi bada guy gi bàyyi ma bëri fi kenn lamb ji 1 million billet laa si jënd. waaw waaw. lamb ji 1 million billet laa si jënd. waaw waaw loolu xam naa. voilà xam nga nañ ma gars yi taxaw bu baax a baax. macha allah. waaw maa ngi sant sëñ Babacar. sëñ Babacar xam nga di sant parcelle 1 ba 26. xam nga ay ñoom tabax sama gannaaw Kabaro Tafa Mbër xam nga ñu jàpp si lamb ji ñëpp daal. waaw instant yii daal mooy loolu quoi. macha allah di sant ñëpp képp ku jàpp si lamb ji. maa ngi leen sant bu baax a baax di sant sama gars yi mafia bi yëpp ay ñoom may ñaa. aca arbitre lii suñu sama kaat yi xam nga. Bébé Jalila ak Jona bi. mais même ma jàllale lii rek. sama dëkk indi le 3. dama am benn dese quoi foofu dama am ñaar. laay sama tooma sama père Upa di ko jaale waa indi 3 bi yëpp. waaw ak njaago yi indi 3 dañuy sonn si man quoi. macha allah xaw ma seen fay. maa ngi koy jaale bu baax a baax. Jona bi ak Bébé Jali. combat baa ngi noonu mbokk yi Jona bi moom moo féete à gauche Bébé Jali moom moo féete à droite. 6e combat de la soirée. waaw ñu ngi lewtoo ñu ngi ne tekk ñoom ñaar. dégloonte ba yàgg na. waaye bu ñaaw baa ngi noonu. ñoom ñaar ñi ngi def ay déplacement. Jona bi Bébé Jali. neexul ba neexul mais Sénégal la ñuy wax dëgg la. waaye Ada Fass tamit mi ngi noonu. ndeysaan ñu nga leewaatoo. journée Fallou Ndiaye production. waaw. bi nekk deuxième journée. kur pañ dalagul congo amagul. waaye ndeysaan ñi ngi noonu Jona bi Bébé Jali. dara xewagul. kur pañ dalagul congo amagul. dara xewul. ndeysaan dara xewagul. ndeysaan. ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. ñi ngi lewtoo. ndeysaan kii nag moom dafa jàpp moom dafa mel ni moom. bëri bi la gën a bëgg. mooy Bébé Jali moom moo féete à droite. soo xoolee ni muy lewaatoo ak démarche am da ngay xam ni kii bëri bi la gën a fonk daal. ndeysaan admis sifle na. waaye ñu ngi noonu waaye Mbaye Babacar borom Diourbel borom voix d'or bi ñu ngi koy nuyu Serigne ñeneen ñu ngi lay nuyu Mbaye Babacar. borom Leewtoo Kaaw Gourdin mi ngi leen di nuyu nee na. Kaaw Gourdin sama góor sama mi ngi leen di seetaan en direct. taalibi Seydou Aboubacar si boobu. mais moom déggoon naa combat bi nga xamante ne ñu ngi ko doon dox. mais nag war nga cee wax nag. Kaaw dégg naa sa combat yaa ko yàq. non Kaaw ku ko jël da nga ko ragal. loolu moom maa ko wax. waay ku ko jël da nga ko ragal xale ak ay ci xale. mais Kaaw am na combat bu ñu doon dox ñoom ñaar. moo kan ak kan. Kaaw moo wax wala. Kaaw message ma yàkkan la woon. waaye ndeysaan ñi ngi noonu. ndeysaan Jona bi Bébé Jali. Jona bi Bébé Jali. 6e combat de la soirée ndeysaan. ñi ngi noonu. mais Ada Fass a ngi toog si plateau bi borom jël bu rëy bi. Ada Fass. c'est que booy bu waane na nag. daa waane. Jona bi Colifay 2 moo ko indi. waaw Jona bi waaw. Colifay 2 moo ko indi Caaroy la jógee Jona bi doomu Caaroy la. doomu Caaroy la. ndeysaan Jona bi moom la ñuy jàkkaarloo nii. waaw moo féete à gauche. ndeysaan. xale la boo xamante ni xale moom avenir. ndeysaan comme si ka Bébé Jali. Leewtoo ba dig na Mama Fatma. waaye ñi ngi noonu ñoom ñaar. ñoom ñaar ku nekk jëlal pied gauche. Jona bi Bébé Jali. daa bëgg a dem wala. Jona bi daa bëgg a dem wala. Jona bi Bébé Jali. Jona bi ak Bébé Jali ba léegi ñoom ñaar. ñoom ñaar ñi ngi lewtoo damantey baaraam. ñi ngi ne tekk ñoom ñaar. Jona bi Bébé Jali. ñu xool Bébé Jali dafa bëgg a dem. Bébé Jali Jona bi. Bébé Jali ak Jona bi. maa leen ko digoon jox naa leen ko. mi ngi noonu les auditeurs et les auditrices. dige bor la. ñoom ñi ngi noonu maa leen ko waxoon. dige bor la ndeysaan. waaye ki ma doon jàll léegi noonu muy Omar Saliou. ndeysaan. Jona bi Bébé Jali. ndeysaan ñu nga leewaatoo. Jona bi ak Bébé Jali ndeysaan. ñi ngi noonu Bébé Jali nag man li muy leewaatoo bëgg naa ko. day dem xeex ñi ngi xeex raak jàpp na. lii lañ bëggoon dafa bëggoon but. laay la parce que xamoon na ni ala kulli haal day ñëw. Jona bi Bébé Jali. waaw.
Jona beeg Bébé Jali ndeysaan. saan Bébé Jali bloqué na ko ma ngi koy wéyale. mi ngi koy wéyale luy xew. Jona bi Bébé Jali. mi ngi koy wéyale ñoom ñaar kenn ku ne am nga ngemb. Jona bi jàpp bi mu jàpp moo gën a baax Bébé Jali. non ala kulli haal parce que moo sut rallonge. non Bébé Jali moo gën a jàpp. non dafa sut rallonge. ndax boo gisee Jona bi ci téere yi lay jàpp. mais gis nga Jona bi moo nekk nii. Bébé Jali moo ñu won kanam. waaw moo ñu won kanam Jona bi moo ñu won ginnaaw. voilà ñoo nekk léegi nag Jona bi moom fi mu jàpp moo baaxul. dafa jàpp ngemb mais ngemb li dañ ko laxas ci ndigli. genre Senghor la. bëgg na tenter action moom Jona bi. waaw est-ce que du ko teq. am na lu muy waajal tenter noonu moom Jona bi. est-ce que du daw suli wax wa. mën na nekk loolu Père Mbow. la ilaha illallah. en tout cas Jona bi ñoom ñaar yëpp ay bërekat lañu. non ay bërekat lañu. ndax boo gisee Jona bi dafa def exploit bu extraordinaire. parce que Jona bi ba ci kii nu mu tudd comment dire Bébé Jali. mais instant bi combat bi grand combat la woon. waaw ñaari mbëri dañoo xam loo fu nekk. ci la ko Fallou Ndiaye jëlee dugal ko ci journée bi. voilà parce que naax bi mu ko sol nag moo ko xaw a sonal. mais bu naax bi génnoon li ma la wax moom ñaar dana ci am mooy kal wala mu yéeg ca xabal wala mu def leneen. mais loolu moom maanaam mais naax bi moo ko xaw a sonal quoi. ndeysaan. Jona bi Bébé Jali. Jona beeg Bébé Jali ba léegi dara xewagul. ñi ngi noonu. ñoom ñaar ku nekk sax nga sa gaño morom. arbitre bi day sifflé. sinon fii bu suba nii lay jeexee. waaw parce que fi mu ko téye moo baaxul. sinon foofu bu suba foofu lay kenn ku ne da nga téye sa morom foo xam da ngaa bloqué sa bopp. effectivement mënoo def benn effort. waaw. ndeysaan arbitre sifflé na. arbitre sifflé waat na. Jona bi ak Bébé Jali. Bébé Jali moo ñu woon ginnaaw noonu. Jona bi ñu woon kanam mbokk yi. waaw xam nga Bébé Jali nag xale la mais guerrier la quoi. parce que dafay lire jeu gis nga. xeex gis nga jël na benn coup foofu. Bébé Jali door na ko benn coup. Jona bi Bébé Jali ndeysaan te luur booy bëreeg moom nii nga koy def da nga koy yëngal taxaw di ko déglu. waaye ndeysaan ñi ngi noonu. waaye Baba bu Jackson mi ngi lay nuyu. Baba ndeysaan maa ngi koy nuyu. waaw sama chéri maa ngi koy nuyu di nuyu madame. Baba ñu ngi nuyu madame Baba. sama wujj bi le nouveau marié. ay damal naani meew te ñëw. nañ dem ñaani ndox te ñëwaat. damal naani meew lay naani kay. waaye ndeysaan Thiatou Daouda Fall. ndeysaan ak Ñeng Baalo. ndeysaan combat boobu nag gars yi nag fu ñu lañ ci toll ñu ngi ci woon. même Ñeng Baalo mbay guy gi ñu ngi ci woon. laa ilaha yow maanaam combat njaar ndem rek nga tudd yow. bu si taxaw ne mais Thiatou Daouda Fall Mor Kankan. combat baa ngi noonu nag. ba mooy combat bi. yow nag yaa ngay door a wax. ñoom ñaar ñëpp dañoo jóge si defet. waaw mbay guy gi mbay guy gi ak Ñeng Baalo. Thiatou Daouda Fall Mor Ndaw. te ñoom ñëpp mën nañoo bërewaat seen biir. yow bàyyi ma yow Ñeng Baalo mën naa bërewaat. comme si que mën na bëre ak Mor Kankan. dëgg la Thiatou Daouda Fall mbay. yëpp ay adversaire ni Mor Kankan war naa mën a bëre ak ñoom. mais parce que boo gisee Mor Kankan ak guy gi ñu ngi ko doon dox. waaw. combat boobu ñu ngi ko doon dox Mor Kankan guy gi. mais nag sama ngóor si nañ ko ci dugal wala dañ ko rey dañ ko ñemew. kan la Kaagourdin. waaw Kaagourdin moo daan lan mooy problème bi. waaye Jine mu ndaw mbokk yi mooy tuus le temps que ñaari mbëri di ñëwaat. turandoo jëg sa ginnaaw. waaye turandoo baa ngi noonu. moom Papa Boy Djiné. moom Papa Boy Djiné. Kaagourdin ñu ngi ñëw si yow. di nga am combat de. ndeysaan. Jine la. Jine bu ndaw a ngi noonu. Kër Massar la jógee waaw. nee na ma Fall Mbaye Jine ak dëmm bu mën ma ne ko loolu xaw ma si dara. loolu de doo ko siise. loolu tey lay leer ndax xamoo ca loolu dara. dina leer tey mais xam nga li gars yi di laaj. gars yi nee nañ. waaw Jackson. waaw ak kële nu mu tudd. Zarko sama xuloo waala bi. waaw kañ la. mais Moussa Ndoye nee na pare na pour bëreeg Jackson combat boobu combat bu baax la. combat bu rëy la. Moussa Ndoye mais Moussa Ndoye dafa daan taxaw naan du bëreeg Jackson jël naa ko exclusivité mu ne pare na pour bëreeg Birima. waaw. combat la te Birima war naa mën a bëre deux combats. bien sûr war naa mën a bëreeg Moussa Ndoye. waaw bëreeg Zarko. bien sûr. waaw loolu mën naa bien sûr parce que gis nga fi ne. li ma leen di faral di wax dama leen di lamb du maas damante la. affaire bi léegi du question de palmarès. xaalis de. boo gisee adversaire boo xamante ni sa adversaire. Allez, maintenant place aux choses sérieuses. Yaya, on va parler transfert. Ok. Transfert le plus important de ta carrière, c'était Barcelone-Manchester? Absolument pas. Ah bon? Bah c'était celui d'avant, Monaco-Barcelone? Non. Ton transfert en Grèce? Didier? Bah, j'en sais rien, moi. Il y a bien dû y avoir un transfert important dans ta vie. Bien sûr, c'était avec Ria Money Transfer pour envoyer mon premier salaire à ma famille au pays. Pour le transfert qui compte. mooy ki nga xamante ni moom mooy Lamine Mbaw. waaye mi ngi noonu ñu ngi xeex ñoom ñaar. Bébé Jali Jona bi. booy Bébé Jali cër la quoi. xale yi yeewaat nañu. non Bébé Jali. yeewaat nañu. taxawaayam rafet na ci lamb. Bébé Jali Jona bi man damaa bëgg nit kuy toog say tànk. pourtant ndeysaan jarbaadu Pape Ndaw la ak Bata Ndaw. waaw xoolal lii. moom Bébé Jali. Ndaw Kunda. ab Saalum lay bari jom.
ñi ngi noonu Bébé Jali Jona bi Bébé Jali ñi ngi waat na tekk luy xew Jona bi Bébé Jali Bébé Jona bi ndeysaan Jana bi Bébé Jali mais nag dañoo war a appliquer nag gis nga Jana bi bii kii Jana bi bii dafa war a jàpp na ko lii la bëggoon jàpp na ko luy xew silib da ko bëgg a Bébé bal Jali Jona bi da ko bëgg a bal wala yàq na lamb ja c'est que du loolu de parce que Bébé Jali fi mu jàpp moo baax xale bi dafa mën a bëri dafa mën a bëri loolu la xam nga li tax dafa mën a bëri mooy dafa tey te day liir jeu moo tax noo mën a dale ci kawam soo dikkee mu intercepté la dëgg la Jona bi Jona bi Bébé Jali Bébé Jali téene moo Fatma ñoom ñaar ku nekk laa ilaaha illallaah Jona bi Bébé Jali ñi ngi bëri ñoom ñaar Bébé Jali mi daa nar a bëri de Bébé Jali mi daa nar a bëri de est-ce que nekk tànk gauche am bi xaw ma droite déggoo ma de dama na ko jëli de empêché wul déedéet da koy jël si tànk bi la naa yelax kiyam bii daw jël si ko mais tànk bi mu koy seexal moo ma jaaxal waaw boobu la war a dem jël ok gitaar ko mi ngi door ci bëreeg moom ndax Bébé Jali Jona bi fi mu jàpp dafa baax moo tax Bébé Jali bu ko dóor pour mu bàyyi dama ne munoo xam sa àjjana te deewoo daa la wax loolu waaw bala ngaa xam sa liggéeyu yaay da ngay dugg ci loo mënul nañ waxante dëgg waay ay jërëjëf Père Mbow yow loolu la waay dañ jël seen responsabilité lamb responsabilité la Bébé Jali Jona bi da koy jaay doole ma koy jaay doole du sotti attention du sotti non du noonu mënul sottee noonu garab boo ko yarul bàyyi ko ba mag nga bëgg koo damm da ngay am problème waaye ndeysaan dine bu ndaw a gi waaye noonu Mara yaa baax jërëjëf Mara waaw dine bu ndaw a gi noonu yow xanaa moom Mara ànd ak waa Kër Massar waa Géej waay lamb combat bi ñëwaat na ay sama Jona bi Bébé Jali waaye Mara yaa baax